بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق Serigne Khadim Dia maa ngi nekk fii ci daara Serigne Góor Iqra Touba Mbulaqin daara ji mu ngi tudd Iqra أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يسلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط المستقيم دينا عائما ملة إبراهيم عنفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسوكي ومحيي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أول المسلمين قل لا خير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكشبه إلى عليها ولا تسير واسرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعل لكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن جعل أمر الدين أفضل ما سئل كل حين مصليا على الذي وجب أن يتبع المؤمن في كل زمان محمد وصحبه الأتباع ما فاز من يسأل بانتفاع السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp ñi ci teew ak ñeneen ñi nga xam ne incha allah jotaay mën naa yegg ci ñoom te teewuñu fi di la ziar sëñ Amadou yow mi fi ñëw si turu seen daara di sant bu baax a baax ci laaj bi ñu laaj waaye di la nuyoole sunu jëwriñ ji ñu dendeel muy laaj mu du fàllu saw moom njaareem nga xam ne moom ko xam kër gi rek xam ko ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ak mafaal mi nga xam ne moom loolu nga ñu laaj ci biir tontu bi dina ci bokk mooy fii ñuy ñëw sam ci fi daara ji muy mbëlëxteen barab la boo xam ne Baye Fall mi nga xam ne moo nekk suñu ndejoor moo ñëwoon njar ndax ñun waa kër Serigne Mor Dia lañu te Serigne Mor Dia nag ku ko xam yoonu murit xam ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall xam ko ci Serigne Touba li sama benn kilifa di wax ne mooy Baye Alaaji Seydina borom ki nu am di wax ne yoonu murit moom bu ñu ko doon audit noo def Serigne Mor Dia dem baar il faut ñu woo ko léegi nag comme Cheikh Ibrahima moom daa seexal Serigne Mor Dia Baye Fall mii bàyyi ko woon fii ci mbëlëxteen moom fekk suñu waajur Serigne Moussa Dia di fa wut si yàlla ba tax nag suñu waajur boole ñoog moom ñu dikk fii ci dëkkam bi nga xam ne fi la bàyyi ko woon fekk si suñu waajur njar ñu sanc fi daara ji nga xam ne mooy Iqra lu tax nag ñu tuddee ko Iqra alquranul karim ñëpp xam nañ ne Iqra moo ci njëkk a wàcc Iqra it day digle jàng te comme daara ji jàng lañ ko sancee loolu moo ñu inspiré ba tax ñu tuddee ko Iqra nga xam ne ñi fi nekkoon bañ ko sancee loolu lañ leen waxoon rek ne leen jàng daal la ñu yàlla sant ñu ne moom lañ leen sant loolu rek moom mooy yi lay ñu tuddee ko Iqra yi lay ñu sant ko te mooy Baye Fall moo fi jóge woon fekk suñu waajur Serigne Moussa yal na yàlla yokk ko leer doon fa wut si yàlla léegi nag suñu waajur boole woon ñoom moom 2008 ñu ñëwoon fi sañcoon daaray tërbiya ba ñu demee ba 2010 nag ñu sañc daaray alxuraan ji ba 2014 ñu gën koo yaatal indi ko fii ci Iqra jërëjëf sëñ am
bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alwahda wassalatu wassalamu ala man la nabiy albahda bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tansur nafsun ma qaddamat li ghaddin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nar wa ashabul janna humul faizun alam tara anna Allaha yahlamu ma fi samawati ma fi ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min salika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bi kulli shay'in alim wa qala shaykhuna Ahmad Bamba kafa ani man malahu kufan ahad bima li khayrihi saqa kullu man jahad akramani bi qul huwa Allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad bokki jullit yu tedd yi ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw dañuy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim sant sunu borom julli ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen di xamal ne ñoo ngi fii ci daara yi Sëriñ Ngooja ñu koy wax Iqra mu nekk ci dëkk bu ñuy wax Touba Mbulaxteen kon mbokk mi li nga ma laaj mooy li nga xamante ni mooy programme daara ji bala ma cee dugg damay dugg ci lenn tuuti ci alquran ndax alquran mooy sababu sëriñ bi sos daara ji ay dongo tamit nekk fi di sàkku alquran ñun tamit ñu nekk fi ànd ak ñoom di nabi ci alquran kon bala ñuy wax dara dañuy wax lenn ci tolluwaayu alquran ba pare soog laa wax lenn ci tolluwaayu daara ji li ñu lay njëkk a xamal ci li nga xamante ni mooy alquran di nga xamal ñi nga xamante ne ñooy tuttànk yi di nga xamal bépp jullit boo xamante ni mu ngi dégg sunu kaddu wala di gis sunu jëmb ñu ngi sàkku téere boo xamante ni yombul woon démb te du yomb tey te ëllëg lay gën a jafe ni ko sëriñ bi faral di waxee képp nag ku la ko yombal rek moo la ko xañ ndax dafa yombutoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu bam da koo xamaloon na ko yow Muhammad de danañu la xalab wax ju diis nga xam ne kon ba tey loolee day firndeel ne alquran yombut du diis la lim ko njëkk a wax mooy innaa sanulqii alayka qawlan saqiila danañu yow Muhammad de danañu la xalab wax ju diis dem naa ba nga xamante ne alquran bu daan wàcc aay yi su daan wàcc ci Muhammad fekk Muhammad nekk ci kaw gëléem bi da ngay gis diisaayu alquran ni muy wàccee ci Muhammad ba gëléem gi dootul mën a attan Muhammad di tartari léegi-léegi bu aay daan wàcc fekk Muhammad toog da ngay dégg mu woo ñenn ci saabi naan sàngaleen ma ngir diisaayu alquran foofu suñu borom mu ngi koy wax ci alquran naan law anzalna haazal alquran ala jabalin la ra'aytahu qaati'an nee na alquran ji xaju ci dara amu ci lenn lum xaj léegi nag jëmmi doomu aadama ne dafa bëgg a jël alquran def ko ci dënnam kon nag na nga xamante ne yaa ngi sàkku lu diis yaa ngi sàkku lu jafe ndax ku mel ni Muhammad wax ji diis ci moom lool kon nag ñun te Muhammad mooy gën gi mbindeef kon ñun ñii bu ñuy sàkku alquran lu métti nañ xam ne dajaguñ dara ndax wax ji moo nekk wax joo xamante ni waxi sunu borom la maanaam lépp loo fi gis mbindeef la ba mu des alquran ndax lii tàqale ñaar yooyu mooy bu fekkoon ne lii nii alquran mbindeef la kon day jeex ndax mbindeef day jeex moo tax alquran nekkul mbindeef alquran dañuy ànd ak moom ba ëllëg yawmal xiyaam alquran
dañuy ànd ak moom ba ëllëg yow ma xiyaam kon bu ko defee kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax ba tey it sunu borom waxaan na ci alquran ne ñi nga xamante ni yàlla def na ñuy sàkku alquran nekk ci daara ji nekk ab limu dañ xam ne ku sa nekk da nga am ab cër ci alquran te cër boobu ala kulli al da nga ci jot bu fekkee ne maanaam si misaal cërub alquran fukk la kii war a jël fukki yi dana ko jël kii war a jël juróom yi dana ko jël kii war a jël ñaar dana ko jël kii war a jël benn dana ko jël li si am solo rek mooy barke bi ndax alquran mooy li toon ne ndax maanaam sedd lépp sunu borom la sunu borom dafa wax ci alquran ne suma awrasna al kitaaba lasina stafayna min ibadina fa minhum salimun li nafsihi wa minhum muxtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati bi isnillahi salika huwa fadlul kabir mu ne ñi nga xamante ni amu nañ ab cër ci alquran danañ ko jël ñooñee nag dañuy nekk ñu mucc ci seen bopp maanaam suñu borom da leen aar ndax dafa am li ñu war a nekk ëllëg ñooñee tamit dañuy jub ñooñee tamit dañuy jiitu ci ay jëf yu baax ndax ëllëgee buñ fi nekkee mbooloo wër leen ñu mën a wax ñu dégg ñu mën a tere ñu baax kon boo ko defee kon dañuy taxawal foofu leeral lenn ci biir daara ji de lii mooy programme daara ji dañuy xëy di jàng ba midi jot su midi jotee dañuy wàcc dañuy bind tamit bind yi nga xamante ni jàng nañ ci suba gi ku mokkal da ngay dem bindi ko ku mokkul da ngay wéyal sam njàng bu ñu demee ba 3 heures bu ñu demee ba 15 heures dañuy dugg mooy ngoon jàng ba waxtu julli dam ñu bu ñuy waxtu julli dabee te mooy 5 heures dañuy wàccee liggéey bi nodd taxawal waxtu wi bu ñu paree maanaam ñi nga xamante ne yàlla def na ñu mokkal dañuy wàcc ñi nga xamante ne yàlla def na tamit seen àlloo yeggut dañ ciy nekkal ba jant bay lang rek yàlla def na tamit ñi ngi am yéene li nga xamante ne mooy tamit ndax ku ne daara xam nga ne daara baaxoo na di jàng ñeenti waxtu yi mooy suba ak ngoon ak gannaaw bam julee timis ak fajar yàlla def na nag am na si yenn waxtu yoo xam ne di jàpp déggut li ko waral mooy xam nga ne ci àll lañ nekk guddi gi jotee leeraay bi dootu demee noonu waaye ñi ngi ñaan si kàttanu alquran maanaam loolu lépp saafaru ci barke alquran ba nga xamante ne dañ mën di jàng waxtu yëpp loolu lépp nag maanaam dafa nekk tolluwaayu daara ci boppam lu sunu borom gërëm rek moo fay dugg moo tax toujours daara boo ñëwee rek day mel ni ñu nekk ci ay jafe-jafe te fekk na ñu ngi ci ngën gi tawfeex ndax nit ñi liñ jàppee jafe-jafe mooy koom-koomu àdduna boo ko amul yaa ngi ci jafe-jafe te daara dafa manqué koom-koomu àdduna manqué ay dëkkuwaay manqué ay li nga xamante ni moom mooy li la mën a gunge ci guddi gi mooy ay lamp ak yooyu nag ñaareel saa boo demee ci daara rek bu ñu ko jàppalu dëgg-dëgg pour mu am ko day jafe ndax daara dafa soxlu loolu daara lu jëm ci sunu borom la soxla sunu borom tamit lu mu gërëm rek mooy dugg ci daara moo tax daara li fay dégg lu nekk lu néew ndax suñu borom lu mu gërëm moo bëriwul ndax ki jug na fi sabilillah rek sëriñ bi nga xamante ni yàlla def na mu def daara ji fi sabilillah la ko def kenn fayut du doom du rakk du mag du ndaw du benn mbindeef moo xamante ne yaa nekk nga ci biir daara ji sëriñ bi seq ak say wajur ay xewal yoo xam ne day bàyyi ko say wajur du ñëw ci daara man de xawma ko te dégguma ko te man da yàgg maanaam ci ñi sos daara ji ci laa bokk te Olof Njaay day faral di wax ne lu banque ay tànk banque am xel bu fekkoon ne am na yeneen coppir yi ci nekk rek man dinaa ko xam suñu ma ko waxee dinaa ko xam waaye bir na ma ne fii lépp lu ci nekk rek ci loxob sëñ bi la lépp lu ci yeex tamit loxob sëñ bi moo ñëwagul rek di ko ñaanal suñu borom yokk ay xewalam bu baax a baax moom Serigne Ngor ba liggéey bii mu bëgg ci njaboot gi bëgg ko ci tund yi bëgg ko ci àdduna bi lépp suñu borom jàppandal ko ci barke alquran ñi ngi wàccee fa sunu kaddu ñi ngi jégalu nag ci guddal gi maanaam day alquran moo toll na moo tax ñuy waxee nii rek asalaamaaleykum. fi mu toll nii mooy waañ wi am lépp loo xamante ni donge yi moom la ñuy xewaloo rek ci wàllum lu ñuy baxal fii lay génne
soxna yi nga xam ne tamit ñoo fi féete maanaam ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom nga doon waxal sànq nii ñoom ñoo féete fii nekk fi saa su ne rek ñu fi fañ feeñal seen yéene ak seen pas-pas ak seenu bëgg sëriñ bi maanaam bunt bii tamit ñi tollool nii wàllum dund gi fii la nekk maanaam lu demee ni ceeb bi ak diwlin gi ak yeneen yu sew yi nga xamante ne maanaam dañ koy yittewoo yu ci ëpp maanaam sëriñ bi da koy indil boppam di ko wàcce fii soo doy buñ xëyee suba ñu génneel ko jox ko jigéen ñi maanaam ñoom ñu wëyal ci moo nekk nii lii nii tamit ngay seen ni lampe solaire la comme ni ko oustaz ba xawoon sànq rek maanaam ni daara moom fu mu nekk dégg maanaam wàllum leer dafay luy leeral dafay baax yàlla dogaloon na ay jamono ci ginnaaw amee woon nañ ko comme ni ko sëriñ bi bëggee waaye suñu borom nag saa su ne day indi ab natt ci nit ci ni mu lay nattoon nag maam day tolloog ak yow na ngay defee am ay jamono ab xew-xew dafay amoon maanaam yàlla defee nag daara ji tàkk maanaam matériel yi fi nekkoon yëpp daal di tàkkoon ñu ñàkkaat ko waaye ni ma waxee ak yow nag suñu borom dogalaat na ki nga xam ne moo ko fi monté woon sëriñ bi indiwaat na ko egsiwaat na fi léegi maanaam di monté waat courant bi mu war a melaat maanaam nam meloon. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di ziar di nuyu sëriñ bi bu baax te di ko ziar di ko santaat bu baax a baax ndax sëriñ bi lépp moom la kon dañuy bég ci moom saa su nekk ndax bu daara ji amee ba suñuy doom ñëw fii jàng lépp sëriñ bi kon dañ koy sant rek sëriñ bi te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér te di ko santaat bu baax yàlla yokk xéewalam bu baax a baax ba li mu yéene ci daara ji yëpp suñu borom defal ko ko di sant bu baax nag ci daara ji ndax daara ji moom tawféex rek la ndax saa boo fi ñëwee liggéey soo delluwaatee fa nga nekkoon yokkute rek nga fiy gis kon tawféex la kon dañ ciy santaat bu baax a baax di ci am mbégte saa bu ñuy liggéey mbégte rek lañ koy defee mbégte rek la ñuy liggéeyee kon dañ ciy santaat bu baax dongay nag nekk ay tuut tànk waaye di dongay teey yu yaru ndax dañ leen a yar ci loolu ak dal ak teey ki ñu fi nekkal mooy njaase soxnaam di ware te suñuy doom doo nga fi ne te sonal luñu leen teglu leen lu metti te waxuñu leen ko te buñ leen ko defoon wala ñu teg leen ko kon duñ fi ñëwee suñu xol du neex waaye saa bu ñu ñëwee dañuy bég ndax li ñu nekk ak ñoom rafet bi mu rafet kon dañ ciy sant bu baax sant leen ñoom ñu yor dongay di santaat sëriñ bi bu baax a baax ndax sax sëriñ bi moom dañuy toll fu ne di ko sant ndax mbégte la ci ñun ndax sëriñ bi moom fu mu ne mbégte la ci ñun ndax lu baax rek li ñuy digal lu baax rek la ñuy wax kon saa su nekk dañuy bég ci sëriñ bi di ñaanal donga yi fi nekk suñu borom yàggal leen fi lool ba li ñu bëgg ci daara yëpp suñu borom def ko ba li ñu yénd sëriñ bi tamit suñu borom defal leen ko ba li ñu bëgg ci sëriñ bi yëpp mu am incha allah jërëjëf. ana sant ci suñu borom bu baax rek ndax suñu borom moo ñuy xéewalal boole ci sant ñu xéewal gi nañ ko séddoo ndax boo duggee ci téere bi rek boo duggee suratul baqara nga xam ne moo gën a sut ci alxuraan la nga fay fekk ba mu waxee ne téere bi daal ak njuba ngi ci njub gi ñan la ñeel mooy ñi ma ragal ñan ñoo ma ragal ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm lu ñu gisul di taxawal julli waaye li ma leen wërsëgale ñu koy séddoo wërsëg woowu nag pour nga séddoo ko séddoo la ca gën mooy séddoo ko xale yi séddoo ko ci yoonu yàlla séddoo ko séddoo wuñ wow day tax diine gën a yaatu ndax daf nañ ci xaddis salaay salaam wax ne daara balaa jàkka da ngeen balaa kenn dugg si jàkka ji na génn ci daara ji comme nag daara balaa jàkka te jàngal mag jàngal xale moo ko gën pour cela nag moo tax ñu jéemoon a dab xale yi pour dajale leen yar leen yarub diine yar leen yarub l'islam ndax suñu maam ni ñu ko waxee woon sànq sëñ Mor ja da daan wax ne yéen da ngeen a xam alxuraan waaye man damaa am alxuraan sëñ Mor ja loolu la daan wax da ngeen a xam alxuraan waaye damaa am alxuraan koo xam ne sa maam daa am alxuraan nag soo yoo xamee ne xàmmiku nga ca loola ñu yar la ci sa waajur yar la ci njàng yar la ci diine yow tamit day yàlla day jaadu itam nga bañ a mujjee puso bi mu réer comme ni ma koy waxee bal dañ koy paase ko defee moo tax rek ñu doon def yitte pour paase xale yi ñoom tamit yar leen ci diine ji ñu suñu waajur yar leen ci lislaam ji yar leen ci taalibe gi bu ëllëgee ñoom tamit ñu mën koo desee jox ko ñeneen ndax àddina moom loolu rek lay mën lay waaw xam naa suñu doon wax ak jafe-jafe duñ ko tuddee ndax booy liggéeyal yàlla moom loo ci jànkonte rek tawféex la
te jafe-jafe bi kon dëkk bi yëpp lañ koy boole mooy Mbëlëxteen fi nga xam ne fi la daara ji nekk mooy accessibilité bi maanaam yegg si fi xaw na jafe ndax xam nga yow jaar nga si yoon bi gis nga nu mu doxee la tërit la ba fii kon suñu amoon goudron bu fi mën a yegg si wala ni ñu ko jàppandalee ba mu mën a ñëw xéewal la ciy doon dina gën a baax mais bu dee par contre ñun nag ci daara ji ci boppam nag ñoo ci nekk di ci góorgóorlu ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay gi ak suñuy taalibe ak suñuy wëllëre ñuy bokk di ci jàpp su ko defee nag lépp loo xam ne ñu ngi ko def nañ ko ci rek ñun suñu bopp lañ ko defal keneen tamit lu mu ci def boppam la ko defal kon ñun lépp loo xam ne xéewal la gu tàbbi si suñu loxo ñu indi ko si njaboot gi ñun loolu dañ koy santee suñu borom ndax sama maam da daan wax ne su musaan sol benn yére ba di ko jox keneen wala mu toggal ko xéewal mu defee fi saween day wax ne lii laa moom waaye nee na yére ba ca walisoo moom moomuma ko ginaar ga ca ngunu la moomuma ko doomu aadama itam lépp loo xam ne mi ngi ci loxoom te fekk jëfu ko ci yoonu yàlla loolu moomagu ko xaalis bi nga xam ne def jël nga ko mu yore bu dee nekk 5000 nga def ko ci yoonu yàlla joxe ko te yàlla rek tax sédd jox ko ay xale def ci alquran wala nga maye ko wala nga def ko daal ci diine te yàlla rek tax lillaahi boobu moom nga moom waaye million ba nekk ci sa compte wala 100 000 di nekk ci sa poste wala nanga ba nekk fenn yow xamagoo loolu fan lay mujjee nit moom loo am rek def ko ci yàlla loolu nga moom waaye bu nekkee nag jafe-jafe dëkk bi fii yàlla def na xéwal am nañu courant am nañu ndax donte yegg seegul ci daara ji mais dëkk bi ci boppam moom yàlla mu ngi fiy def xéwal te alhamdulilah ndax bi ñu fiy ñëw pour ñu wàcce woon fi kaamil doon na xaw a jafe waaye yàlla def na léegi saa yow dasee kaamil xale yi dinañ ko mën a wàccee te loolu yëpp tawfeex la xanaa sant suñu borom bu baax ci mbas moomu fi ñëwoon di ñaan suñu borom jëlee ko fi daara ji nag ni ñu ko dundee mooy dund comme ni ko daara yu bëri dundee mooy wàññi élèves yi parce que fii wax naa la sànq bi ñuy waxtaan si comme ni nga ko waxee ci biir ñu ngi wax ne yore nañ fi lu mat ay 100 et quelques élèves par contre nag bi corona bi yegsee dañoo bàyyi ñi nga xam ne dëkkuñu fi dañ doon ñëw di jàng di wàcc ñooñu ñëpp dañ leen a arrêté woon ñu daal di garder ñi nga xam ne ñoom la ñu interné fii ñoom nga xam ne ñoom duñu dem fenn duñu génn après nag daal di arrêté bu kenn ñëw fii seet si leen après nag ci la ñu nekk di wéy ba léegi yàlla def na sutura nag kenn feebaru fii yàlla def na kenn jotu fi kenn ñëpp daal sant nañu dara jàllu fi kenn waaye corona boobu nga tudd nag ñun li ñu ciy wax rek mooy gën a delloo suñu bopp ci yàlla waruñu fa woon a jóge sax nag waaye comme jóge nañ fa ba xay am kon delluwaat fa ci nu mu gën a gaawee rek moom moo ko fi mun a jëlee ndax suñu borom daa waxoon ne bis bu ngeen demee ba tawat ju ngeen mënta faj ñëw dee yu bëri xam leen ni def ngeen lu ngeen warta def ça veut dire que nag kon ñëpp leer na ñëpp ci ne def nañu lu ñu warta def comme def nañ lu ñu warta def nag kon nañ delluwaat ca la ñu war a def ndax suñu borom moom nee na man ku ñëw tuub si ma baal la ku ñëw rek ma baal la samay porte tëju ma ko comme ay portam tëju ko nag kon nañ góorgóorlu rek jéem a gaaw a dellu ndax nu mu gën a gaaw ndax ñun ñooy retrouver perdant rek suñu borom moom du perte dara ñun ñooy perte rek comme nag ñun ñooy perte nag nañ gaaw a delluwaat si suñu borom tuub jéggalu li nga xam ne moom lay bañ ci àddunaam si mooy ku ko mboñ li mu xam moom la bëgg ci àddunaam si mooy ku ko topp ñu góorgóorlu surtout nag kilifa yi jiitu ci di soññee te ñun ñii ci lañu bokk ak li ñuy xeebu ak lu ñuy tuuti ci kilifa yi lañ bopp ndax kat suñu maam boromub cër la woon suñu waajur boromub cër la woon kon ñun ñii itam lu gàtt nag war nañoo mën a amub cër kon suñu waxee kilifa yi dañ cee jiital suñu bopp waaye nag kilifa moom saa yoo xamee ne suñu borom da nga ko fay représenté te kaasaloo ko bés bu ñëwee boo ko bëggee ñaan kat du ko nangu ndax kat yii bu mosaan am mag ñi suñuy ñaanaan du taxaw kon nag su fi amee bëgg fee def 4 mois ki 5 mois ça veut dire que nañ seetaat suñu ay numéro mag ñi de ñoom ligne directe lañu amoon ligne directe nag li tax nga am ko mooy di fay facture teraanga moom facture ngay fay suñ classe gii nag nga xam ne jamono la ñuy am ak di jënd carte yenn saa yi réseau bi tàgg ak connexion yi kon nañ gën a góorgóorlu ci jéem a xool fan la mag ñi jaaroon ba dugg ci teraanga di yore 639 ak 644 su ma juumul yéen a xam yooyu ba fexee génn ci jamono yeeg 33 yeeg nangam sama classe ñoom ay 41 lañ commencé fexe daal amaat teraanga bu saa yi ñu fëggee suñu borom jot ko te loolu nag la koy waral mooy li mu digal jaamam yi ñu doxale seen digg ak moom nga xam ne kilifa gu ne ñeen la yaakaar dañ laa doxale seen digg ak seen borom saa yow teg ak ñoom nga leen di wax seen borom waaye génn kilifa bañ a toog ay taalibeem di leen wax waxu àddina ak waxu xaalis wala ay waxu yeneen ku ci toog ak ay nit xam leen ni man mii kat seen mbokkum seen moromum doomu aadama laa seen mbokkum jaam laa sama maam wala sama waajur daa am ci cër suñu borom ba tax yéen ngeen topp ma waaye man kat maa ngi yéen kon nag lii la yàlla digle nañ ko bokk def lii la yàlla tere bàyyi naa ko bàyyi leen ko
loolu daal suñ ci nekkee jàpp naa ne suñ ñaanee suñ borom dina ko nangu te bu fi fitna yu mel ni su wàccee suñ ñaanee mu teggeeku. surtout ñu woon leen a seet nag mais par contre ñi nekk fii indi nañ fi donte liñ indi néew na waaye nag dinañ ko sante ndax nit tam lu mu def da nga koy wax def naa ne indi nañ fi ay quelques coton ak ay quelques eau de Javel waaw moom jarul lim sax quelque rek indi nañ fi ay quelque rek ça veut dire que mooy ñëw nañ fi daal ñëw nañ fi xeebuwuñ ko nag ndax sant nañ leen ko bu baax a baax donte demuñu ci ñoom saako ko ci ndax ni ma ko waxee woon rek comme ñun moom dañuy xintewoo luñ def suñu xasanaat gën a bëri te luñ ci waay defal xëy na mu wàññil ñu ko ndax ñett kotal yooyu ñu fi indi ñoom suñ ko indiwul woon xëy na ma jënd ko te suñ ko jëndoon mu dugg ci sama compte kon ñun lu ñu waay defalul it dañ koy sante ñaan suñu borom xéewalal ñu bañ mën koo defal suñu bopp ndax lu waay def rek ci sa compte lay dugg wax daal suñ ko defoon daara boo xam ne du nekk daara business doon na gën ndax mag ñi bi ñu doon sañc daara ñoom dañ ko doon def rek lillaahi ak xaddis yi nga xam ne salaay sana wax na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale salaay sana wax na ne nekkal ku jàng alxuraan baa nga nekk ku koy jàngale baa nga nekk ku leen di gëstu baa nga nekk ku leen bëgg waaye bul nekk juróomeel bi nekkoo borom xam-xam ne woo kuy sàkku xam-xam bëggoo leen dégluwoo leen kon di nga alko mag ñi ñoom addis boobu dañ koo déggoon wala xaddis yooyu dañ koo déggoon salaay salaam tamit wax na ne ku yàlla jox alxuraan nga defee jox na keneen lu gën li mu la jox tuutal nga lu yàlla réyal kon suñu concentré woon ci alxuraan ji daal di ko jàngal xale yi lillaahi ngir yàlla boole itam di ko gën a def ci foo xam ne peut-être frais yi du bëri ba ñi nga xam ne yaa ngi jëflante ñoom doo leen teg frais yu bëri pour man doon na gën a yomb doon na gën a dox doon na gën a waaye fekkee ñun ñëpp dañuy nekk ci milieu yoo xam ne dafay cher ba pare tamit bëgg a teg nit yi lu cher pour man boobu day nekk daara business waaye nag daara moom bu ñu ko defee lillaahi daal taal jàng rek te yàlla rek tax yaakaar naa su boobaa jafe-jafe yëpp du jar ñu koy kaas ndax yàlla moom ak wetam du joy yàlla mën na waayam waaye nag moom wax na ko sax ne moom lu ma waay booleel ma bàyyi koog loola yàlla nee na ñi ngeen ma booleel maa leen gën a woom moo tax du ma fi nekk di xëccoog ñoom waaye suñ concentré woon ci moom daal wan ko alxuraan ji yaa waxoon ne yaa ko wàcce te yaa koy sàmm ñun ñoo la fi nekkal ñu ngi ciy góorgóorlu bañ cee boole dara yaakaar naa dina gën a yomb dina gën a dox dina gën a baax te kaas yi dina di wax ma wax wàññeeku waaye dina jeex. ab ci fële noonu suñ bi ngeen di dugg si foofu jumaa lañ fay defar parce que bi ñuy commencé fii 2008 boobu foofu lañ jotoon am ba projet woon fa def fa daara def fa jumaa léegi nag bi ñu demee ba booru 2013 ñu am fii ma xam ne moo gën a yaatu te tamit comme ni ma ko waxee pour booy jàngal ay xale génn leen ñu xaw a sori dëkk bi noonu la ko mag ñi daan defee nga xam ne lu bëri du leen mën a fëkk lu bëri du leen mën a yóbbu pour cela moo tax ñu ñëw fii waaye fekk nag projet wu jumaa ji tàmbali woon na te xam nga boo xasee tabax dara doo ko mën dindi moo tax léegi nag ma jël jumaa ji jox ko taalib yi nga xam ne ñoom ñoo ma doxalal seen digg ak seen borom muy waa daayira jamaatul xidma lillaahi ñoom laa féetal la liggéey jumaa ñoom ñu wattali ko ngir waa dëkk bi ñoom bénéficié wu ci ndax loolu la ñu yéene woon ndax bi ñu fi ñëwee fekk dëkk bi amul jumaa ñu projeté jumaa léegi nag jumaa ji moom su paree innal masaajida lillah yàllaa taxoon ñu ko doon defar te waa dëkk ba ñoom ñi ngi fa ñoom ñooy continuer di ko jëfandikoo waaye ñun fii la ñu fas yéene continuer def daara ji foofu nag moom dañ koy def juma barab bañ fa amoon tamit kër Sëñ Tuubaa lañ koy continuer def waaye daara ji moom toujours day nekk fii lu ñuy yokk rek côté bi lañ koy yokk ndax lu mu gën a yaatu mu gën a baax. waa dëkk Daaru Njar nekkoon ci kër Sëñ Góor mu yor ma fa yor bu rafet. yow lan mooy sa wàll ci daara ji. sama wàll ci daara ji ma ne si daara ji sama borom kër. ma nekk ak ndongo yi wax dëgg yàlla nekkin bu rafet lañ nekkee ak man tamit ma nekk ak ñoom nekk bu rafet ne si waañ bi di liggéey di tarbiyu mooy buntu bi nga xam ne maanaam boo jógee ci daara ji moom la ñuy wax keesu sëriñ bi waaye nekk gi mu nekk keesu sëriñ bi maanaam daa wuute lool ak nooy demee faneen ñu naan kees gi mooy keesu sëriñ bi ndax ni ma ni daa wuute da ngay dem ci barab soxla sëriñ bi doo ko mën a gis waaye fii daa nekk barab boo xam ne bu ne keesu sëriñ bi leet maanaam saa boo ñëwee soxla sëriñ bi du am kenn ku lay arrêté ni la nangam sëriñ bi déedéet maanaam sëriñ bi bu ñëwee fii du tëju du nëbbu du baxal dara di ko ber ngir boppam maanaam bu ñëwee lépp luñ fi baxal moom ak dongo yi ñoo koy bokk xéwalandoo ko mosu fee ñëw ber cinul boppam mosu fee ñëw ber ndékkil boppam mosu fee ñëw ber lenn boppam ci ak oyofam ak ci mbaaxam bu ñëwee maanaam te dongo yi siyaaruñ ko sax tey laajte lan moo waral dongo yi siyaaruñ ko. boo ko waxee rek Sëriñ Góor Touba lañ xamante man ak moom
ma nekkoon foofu ci benn daara di jàngale alquran foofu xumb lool muy nekk ci pegg marché Ocass coow li bëri lool daanaka te alquran dafa am lu mu laaj ak wéetaay dafay am solo comme ça ni sëñ bi def nii mu xaw a wéet tuuti ndax nga mën a récupérer moo fa nekkee nag fa laa xamanteeg ki ñuy wax sëñ Moussa mooy wayjuru sëñ góor moo koy gis mii ñëw par ajjuma di julli si juma am na benn mbokkam taalibe bu nekkoon ci biir kër ko ñi ñu koy wax Bada Diop kookee moom moo waral sama xamante ak moom léegi-léegi lu mel ne alxames ak ajjuma su ma jàngalu damay toog ak moom di waxtaan ak moom mu may xamal ñi mu nekkal mooy sëñ Moussa ak sëñ góor ma ne ko man kay damay gis ñoom ñuy julli si ajjuma xam naa ne ñu baax lañ de ndax fañ bàyyi ko di ñëw Tuubaa di julli si ajjuma loolu ku baax rek moo koy def man de bëgg naa xamante ak ñoom mu ne ma incha allah dinaa la booleeg moom ba ma ko waxee ma ne ko sax man am naa yéene sax man comme que day ñaan mu ñaanal ma man daal bëgg naa am daara joo xamante ni day xaw a biir lool ngir li ma mën a jàngale mën koo jàngal ndax fii dafa xumb lool loolee di bisu ajjuma ñëw mu ne ma sëriñ bi ñëw na mën ngaa gisanteeg moom ma ne ko waa incha allah après ci bisu ajjuma ji ay 11h ma dem fa yegg ci ko siyaar ko xamal ko ma ne ko man de Kéba Sarr laa tudd Saalum laa ci saano Touba gi laa nekk fii laa jàng alxuraan fii laa nekk di jàngal alxuraan waaye damaa bëgg ku ma ñaanal ma am daara ba man faa nekk di jàngal alxuraan daara joxo génn dëkk bi ndax fii ko mën a lool mu ne ma waaw mu ne ma man de am naa daara bëgg ku ma fa nekkal kon dafay la ñaanal sama bopp rek bisu àjjuma mu ne ma loo bëgg ma ne ko man fu ma jàngale laa bëgg mu ne man damaa bëgg ku ma jàngale ndax danga ko man ma ne ko bu ñu waxtaanee rek incha allah danañ ko man mu jox ma ne man samedi nag ma fekk njar samedi ma fekk ko njar talaata mu indi ma fii ba bis ni tey jii maa ngi fii aw ma lu may rëcc nag sama diggante ak moom ndax xam naa ne yàlla rek ko ñor te it ñi nga xamante ne dañoo seq demlante di ñëw loru leen waxantuma nag ñi nga xamante ne dañoo seq moom nekk ci biir daara yi ndax léeg-léeg ma dégg mu ne lu fi nekk su ngeen ko jëlut ñeneen jël ko ñeneen ñi moom mooy ñii dama ko ñëw rek di laaj ba bis ni tey jii fi may wax ak yow nii tey jii bu ne woon tàllal say loxo ma ñaanal la du ma ne ko jox ma li ma yoral lu jafe ci doomu aadama nga seq ak ni doomu xaalis nga mën a tàqali ko moom ci jàmm nga dem mu dem te coow du jëm kaw lu jafe la ci jamono ji ngir tolluwaayu àllu àdduna nu mu mel ci doomu aadama ni ma ko xamee sama bopp tamit laa ko xamee ñeneen mu ngi jëflante ñoom loo xamante ni loraange suy bàyyeekoo ci moom lay bàyyeekoo jëm ci ñeneen waaye moom lorul kenn moom xam naa ko ci moom bu baax a baax ku bëgg lu baax la te mu ngi ciy dox mu ngi ciy wax ndax fii li mu fi ñàkk amu ko fi ci wàllu àllu àdduna bu fekkee tiyaabee suñu borom la tiyaab yi moom kenn xamu nu mu toll waaye bu fekkee wàllu àllu àdduna la moom li mu fi ñàkk amu ko fi ndax fii ba amu benn donga boo xamante ni da nga wuti dàll wala nga wuti ay yére wala nga wuti ndox wala nga wuti loo añee wala nga wuti loo ndékkee wala nga wuti loo reeree loolee lépp ci loxoom la su gaawee ci loxoom la bu yéexee loxoom ñëw ni mu la ko waxee woon rek bépp donga boo xamante ne nekk nga fi yàlla def na nga bàyyi ko fi boo gisee ak sëriñ bi yow yaay sëggaay sëriñ bi du sëgg ndax bu fekkee ne li ko sunu borom digal la seen diggante wax na la ko ba mu leer nañ bu fekkee lu ñu war a jëf la jëf na ko ba mu leer nañ bu fekkee lim la war a misaalal la misaalal na ko ba ëllëg foo dem da nga xam ne lii la ma sañu doon misaalal bu fekkee lu baax la nga xam ne suñuy misaal la man lu baax foo gis mu ngi ne lii lu baax la bu fekkee daal ab safaan la da nga xam ne suñu bi nee na ma foo gis ab safaan yi xaaral ma moytu mooy yoonu murit li Seydou waxoon moom jarul ñu la jàng ab taaliba lii rek ma fi nekk roy ak romb lu baax la royal lu bon la teggi kese amul leneen kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax tey gërëmaat te it maanaam yàlla def na nekk gi ma nekk ci biir daara ji am na keneen ku fi nekkaat ak man ci biir dongo yi mooy jëwriñ ji gi ñuy wax njaase ñoo bokk nekk ci liggéey bi léegi-léegi su feexee ma nekk ci dongo yi léegi-léegi su xatee léegi-léegi man su ma xatee moom mu nekk ci tout tànk yi nga xamante ni ab jàpp ndal la nga xamante ni su mbajee fii ma mbéj fee
loolu dafa gën a yombal liggéey bi ndax su ma fa nekkul sama xel dara dal ndax damaa mu ngi fa moom tamit bu fi nekkut sama xelam dana dal danaa maa nga fa ndax sëriñ bi ji nañu loo xamante ni ci ak teewam ak ñàkk teewam duñ ko lebal lenn loo xamante ni bu ñëwee ne accam ci biir daara ji xalaatuñ ko man da ñaanu ko yàlla ci kaw suuf su may wét nag damay wétlu ko yàlla su may wétlu ko damay wétlu ko yàlla ni ko sëriñ bi waxee woon fee ci jamono yooyu jàll ba jëwriñ ji ba soxna ci yeewee ko mu koy wutal tur dafa waxoon ñett yu am solo mooy topp yàlla bëgg yàlla ragal yàlla mooy ñett yooyu bu nekkee ci doomu aadama rek lépp looy def rek sag wéet ak sag wéet lu ko da nga koy yemale sëriñ bi foofu la nekk ñu ne dañuy fas yéene ànd ak moom ci loolee asalaamaaleykum wa rahmatullah borom bu baax rek ci xéewal gu mu ñu xéewal bañ mën a toog di waxtaane daara ak ñaan ñu dajawaat ko ay yoon yu bëree bëri sant mboole seen ku fi teew rek ñaan yàlla yokk xéewal yi doolu sutura jaajëfal la yow sëñ Amadou yow mi fi ñëw ci turu seen daara ak idée bi nga xam ne am nga ko ba tuddee sa business bi mbiru daara loolu yëpp sant yàlla la waaye nag ak di dénk suñu bopp dénk mboole seen ku xam ne suñu kàddu yegg na ci moom li Serigne Touba dénkoon mag ñi Serigne Touba daa musa dajale mag ñi ne leen layoon naa jaam ñi te yey naa leen daal di tomb juróom-ñaari tomb ni yàgg diw ma fi te siiwa diw ma da ko tàmbale sax ni def naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa it bàyyi fi ni yàgg diw ma fi te siiwa diw ma def leen jaamu yàlla muy ab sëriñ ba ñu def aw sant muy ab sëriñ wasalaam. salaamaaleykum wa rahmatullah man la Mamour Gueye nekk si daara yi Serigne Góor Touba Mbulaxteen daara ji mooy tudd Iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن رسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تعمل علينا إسرا كما عملته على الذين من حبلنا ربنا ولا تحاملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق